فالفضل بعد الخلايا جنات عدن رحمة فالفضل بعد الخلايا جنات عدن رحمة فالفضل بعد الخلايا ننمع الخطايا بعد الهدايا هادي البرايا بلا خلايا بعد الهدايا بلا البراء لو جمال وارتقايا من باب من أورام سمن كل قاي إمرام كل من أورام من باب رام كل من أورام كل قاي إمرام كل من أورام من باب كل من أورام كل قاية ذاك يودا يودا سابي سخايا بسخايا عدل مجيرون منير
خير بصير سيدنا يا عامل سيرو داخل بيرو لدم سيرو لسمتدا داين بسيرو daal di wàññi ci baaraam yi daal ne bu ngeen eggee ci waxtu sàngam bii de na ngeen ko ci def nga xam ne si ci boppam boobaak léegi kenn mosut a jëlal màggal bi ba ci waxtu coronavirus bi sax bi mu amee ñaari at yooyu fi jàll doon nañ ko wàcceel ay kaamil ngir xam ne waxi Serigne Abbas boobu doon bàyyi bu dara di ko fanq loolu ci boppam ñu ci doon liggéey bu baax a baax mu mel ne ren jii biñ ko yeesalaat ndigalul Serigne Bassirou Abbas moom lañ ci jël nga xam ne si ci boppam ñu defee ko na nga xam si noonu lañ ko daan defee nga xam ne lam na ci waxoon day am yokkute waaye dara day wàññeel du ci am biñ xëyee si ba léegi wàcce nañ fi juróom-benni kaamil alxuraan waa kër Saliou Kane wàcce nañ fi 4 kaamil Serigne Mourtala Diop Diagne dafa yàgg lool te wér nga xam ne moom dafa jaxasoo waa Jat Karaati Njaay bay benn moom itam yónnee na fi ay ndawam ñu wàcc 2 kaamil mu mel ne loolu xaw xana bis bi mu mel ne bis bi kon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw programme bi tamit ni muy tëddee mooy fi mu ne nii toll nañ ci waxtu xéewal ngir ñëpp mën a daal di xéewlu bu takkusaan jotee Serigne Gana Messere ak Serigne Bassirou Abbas danañ dajee ci mbaar mi ngir ñu mën a def waxtaan yi loolu tamit takkusaan lay doon fuñ 5 heures jotee daal képp ko xam ne da ngaa bëgg a déglu waxtaan woowu wala nga bëgg a déglu waxtaanu Serigne Gana Messere boo egsee foofu ci boppam soobee yàlla da nga ci mën a teewlu li nga ci mën a teewlu bu ñu weesoo loolu tamit Serigne Bamba Gueye ak Serigne Khadim Gueye bu Daaru Xudoos ñoom itam ñooy eggale guddi gi nañ ko daan eggalee ñu ñaanalante bu ko defee ba waxtu bi del siwaat boo amul leneen looy laaj daal loolu la bis bi demee te noonu tamit lañ ko doon defee Serigne Abdou jërëjëf Serigne Touba tabaarkalla leer ja am na solo ni ma leen ko waxee woon sànq rek Serigne Touba mbiram amul tànki gannaaw tànki kanam la am ndax xam ngeen ne Baye Diagal ko xam ko ci communication kon site bi di Baye Diagal communication mi ngi nekk fii ci màggal gi nu ànd ak moom ci programme bi mu gis def liggéey bu rafet kon loolu doon loo xam ne rek wane na ne Serigne Touba mbiram amul tànki gannaaw tànki kanam la am te Baye Diagal kenn ku nekk xam nga ko mu def ci annonce bu am solo doon annonce boo xam ne ku ko dégg itam da nga xam ne jox nañ ko ku ko mat loolu doyul tey mu yàbbali fii si tam di ñëw nekk fi ànd ak ñun ci liggéey bi loolu doon loo xam ne doo am solo la kon xam naa Baye Sall dama lay bàyyi rek comme seen say bi moom itam day war a soxla antenne bi dama leen di bàyyi rek ba ci kanam lépp loo xam ne tukki na ci programme bi rek incha allah rabbi dana leen ko dégtal Adama Diop Baye Fall Serigne Moustapha Bara Mbacké moo leen nekkal fii kër Aliou Ndiaye ñu ngi billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi fi teew yëpp ci sant ak gërëm wax dëgg yàlla di rafetlu lool liggéey bi tamit macha allah wax dëgg yàlla te di la xamal ne màggal tëmbal gi moom maanaam ñun bu dikkee maanaam yëg-yëg bu foor lañ ci am wax dëgg yàlla moo tax daanaka yitte yu ñu am dañu koy bàyyi ngir rek ñëw teewlu bés bi teewloo ko wax dëgg yàlla bi ñu xëyee ba léegi nag ñu ngi ci mbana yi ci segg café geek maanaam wax dëgg yàlla ba ñu xëyee ba léegi tamit nag lim bi maanaam liñ fi segg bëri na lool mais nag lépp rek ngir doomu aadama yi te wax dëgg yàlla kontaan nañ ci trop sax wax dëgg yàlla dañ ci am yëg-yëg boobu si ne moom wax dëgg yàlla maanaam macha allah waaw di ñaan yàlla rek luñ ci man rek bu déwénee ñu man ci lu kawe suñu njor waaw kontaan nañu trop di ñaan yàlla na yàlla mot li yéene yëpp rek wax dëgg yàlla ñu dem ba ci kanam incha allah nag li ci kanam raw di bët kontaan nañ trop. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou suñu borom dabb ko kàttan wéral ko
ba moo xam ne nam liggéeyal rek Seex naa si Ahmadou Bamba suñu borom kàttanal ko mu defe ko ni mu ko bëggee ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp naka noonu di ko ñaanal suñu jàmbar yi ci Daarul Muxti Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ yàlla saa borom wéral ko kàttanal ko ba lépp loo xam si rek naan na ko liggéeyal bàyyam ba suñu borom kàttanal ko mu defe ko ni mu ko bëggee ak mboolem njabootu borom daaru yëpp di ñaanal tamit suñu bunt ci borom daaru Sëriñ Basiru indi Sëriñ Abbas yàlla saa borom wéral ko dab ko kàttan ba moo xam ne na ma liggéeyal bàyyam ba rek ak maamam ja suñu borom kàttanal ko ni mu ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa waaw di wax ne magal gi moom ñu ngi ci am benn contentement bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla waaw di wax ne depuis ci suba ba léegi ñu ngi fi ak góor yàlla yi wax dëgg yàlla waaw nekk ci café gi di segg waaw di wax ne ñun moom ñooy Baay Faal yi ñoo nekk ci café gi waaw ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla waaw wax dëgg yàlla ñu ngi ci am contentement bu baax barke Sëriñ Tuubaa di wax ne wax dëgg yàlla am nañ ci yëg-yëg boo xam ne si daal moom mënees nañ si daal wax dëgg yàlla xam nañ fi mu tàmbalee amul fu mu yemukaay wax dëgg yàlla waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax na di sant waa kër gi nag ndax amuñu seen fay waaw ndax bu leen neexoon tey bu ñu ñëwee fi bëgg fee defee café gi ñu ne du ngeen ko fi defee te boobaati mënuñ ci dara waaw di ñaanal si borom kër gi Sëriñ Cheikh ak soxna yëpp wax dëgg yàlla di wax ne ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax daal di ñaan daal lépp loo xam si daal def nañ ko ci rek suñu borom fulal ñu ko ak lépp luñ ci séntu rek suñu borom def nañ ko kaw suñu auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kenn ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou yàlla sa borom bi yàggal ko fi lool tamu ànd ak ko wér gannaaw loolu di ko ñaanal ki nga xam si moo fi toog toogaay borom daaru di sëñ Bassirou Anta Ñaŋ yàlla sa borom bi yàggal ko fi lool tamu ànd ak ko wér di ñaanal suñ jàmbaar ja sëñ Abbas Mbàkke yàlla saa borom bi xaare ko àjjana ya gën a kawe yokki leeram te tas ñu ci barkeem di ñaanal ki nga xam ne si moo di taawam mu bàyyi ko fi muy sëñ Bas yàlla saa borom bi guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lim namm ci taalibe ak njaboot gi yàlla saa borom bi def ko ci nim ko bëggee xanaa kay ñun dañuy santaat bu baax a baax di gën a delloo njukkal sëñ Abbas ndax xam na ne lii lépp rek mooma ndaxte kenn ku ne xam na ne bisub kër Aliou Ndiaye ni mu daan mel waaye it kenn ku ne gis na ne ni mu mel tey jii kon lépp rek ngir santaat sëñ bi rek ndaxte yaakaar naa ne ñëpp rek ñëw nañ ngir teewee bis bi waaye di ñaanalaat ñëpp rek képp koo xam si rek teew na wi yàlla saa borom bi fat say aajo jéego yi nga fi ñëwee ak ni ngay delloo yàlla mën na ko yàlla nañu ko defal te defal ko ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu sëriñ bu baax bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom may ko wér yokk ay kàttanam ci daraje Seydina Muhammad di ñaanal jàmbaari borom Daarul Muxti ci sëriñ Bassirou Mbacke Anta Ñaŋ yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal sëriñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne si moo fi toogaayu sëriñ Abbas Mbacke suñu sang bu baax ba suñu sëriñ bu baax ba jàmbaari lislaam ja ki nga xam ne si tey jii bu ñu waxee màggalu kër Aliou Ndiaye xel yëpp day dem ci moom ñu di ko ñaanal suñu borom dolli ay leeram te taasu ci barkeem ci barke Seydina Muhammad ginnaaw loolu ñu ngi fii tey ci màggalu kër Aliou Ndiaye édition 2023 ñu am yéene nag feeñal ki suñu yéene tey jii ñu ngi fii ci baas bi ki ngeen déggoon muy jël kàddu léegi muy sëriñ Modou Lay moom bokk ci jëwriñ yi nekk nga xam ne si ñoo nekk ci baas bi ginnaaw ay kàddoom yi rafet yi mu doon jottali loolu di sant mboolem ñi nga xam si teew nañ ci màggal gi muy bokk yi xarit yi ak wëlëre yi ak ànd jàmm yi jege ñaale yi nga xam ne si ñoom ñëpp teew nañ tey jii ci bis bi ñi ngi jox kàddu suñu jëwriñ suñu xarit sëriñ Thierno Diagne moom it mu wax ci turu mboolem ñi nga xam si rek ñoo séq liggéeyu baas bi waaw bu ko defee ñu jox sëriñ Thierno Diagne mu wax ñu gis-gisam tey jii ci màggal gi ba lan lay yëg ci màggal gi ak liggéey bi nga xam si liggéey nañ ko fi ci baas bi ak niñ fi demee ak coono yi nga xam ne si jànkontal nañ ko fi ak seen mébét ci baas bi ak seen mébét ci màggalu kër Aliou Ndiaye bismillah sëriñ Thierno.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi ñu sante yàlla ci ni mu ware di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ Muntaxa Basiiru yàlla saa boroom yàggal ko fi lool dem ànd ak wér ba yeneen ci liggéeyal yoonu xaadimul rasul yàlla saa boroom defal ko mu liggéey ko ci ni mu ko bëggee. naka noonu di ñaanal bu baax ki fi toog toogaayu borom daaru di sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ yàlla saa borom kàttanal ko dooleel ko ba lépp loo xam ne na mën na koo liggéey ci yoon wi rek yàlla saa borom defal ko mu liggéey ko ci ni mu ko bëggee. naka noonu di ñaanal bu baax sëriñ Abbas Mbàkke yàlla saa borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. di ñaan sëriñ Basiiru mi nga xam ne moo ko fi wuutu mu ànd ak fanu gudd lool tam wér lool ba lépp loo xam ne si rek na mën na koo liggéey ci yoon yi ak bàyyam bu tedd ba mu defe ko ci ni mu ko bëggee. di ñaanal sunu wasila di sëriñ Kara mu sëriñ Basiiru Sulu yàlla saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba naal yim liggéeyal bàyyam bu tedd ba rek mu defe ko ci ni mu ko bëggee. di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu waa Nuuru Daarayni soppee sëriñ Abbas di wax rek ne am nañ pas-pas lool ci liggéey bi di wax ne ñoom ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla ndax liggéey bi moom ñu ngi koy defee ci ni mu waree. ñun ñi nga xam ne si yàlla saa borom laa dogal ñu féete ci base bi nag ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di sant gaa yi nga xam ne si ñoom ñoo nekk ci biir base bi yëpp ndax ànd benn ànd wax dëgg yàlla liggéey base bi muxtaare na lool te dara waralu ko rek lu dul ay xol yu ànd te àdduna loolu la nit ku moom soo bëggee liggéeyal Serigne Touba da ngay boole xol yi mu doon benn ba lépp loo xam ne si naal nga ko rek suñ borom dina la ciy kàttanal dooleel la ci ba nga liggéey ko ci ni mu ko bëggee. di wax rek ne rafetlu nañ kàddu yi bu baax a baax a baax yi sëñ Modou wax ndax wax dëgg yàlla liggéey bi moom nekk na liggéey boo xam ne kenn ku ci nekk da nga ko war a jàppee ne soo tegal sa loxo rek du dem te loolu it gars yi wane nañ ko bu baax a baax ndax ku ci nekk jàppe nga ne soo oyofalee rek liggéey bi du dem. ñu ngi sant bu baax nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax. سيدي لا يمسكن ساكن زر لبعض مسكن لغاك فزن لا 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 مصطفى مصطفى معاكن سني لا يمسكن ساكن زر لبعض مسكين لي فزن مصطفى جزاك سنين يجل سالك جل يحلي سيدي خايف جل سالك جنة